في الحوادث ذو ضوابط فهل ترى الحمد لله الذي أنعم على البشرية والبشر ببعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى خير أمة أخرجت للناس وبخير كتاب يهدي للتي هي أقوم ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ngëneel yu màgg yi nga xam ne denc soxna làmboo na ko denc soxna làmboo na ko dana bëri yoo xam ne limaloon naa la ko ci waxtaan yi passé xam naa damay ñëw tey rekk nag jéem a mottali lenn ca ngëneel yooya ndax ngëneel la yoo xam ne kenn mënu koo tinki ba jeexal ko waaye dees na ko mën a tënk ba nga mën a déggee ci li nga déggut li nga dégg nga mën caa déggee li nga déggut ngëneel yooya bokk na ci yonentu yëpp waxoon naa la ko dañoo yoroon ay soxna boo jëlee alquran lim na loola wala qad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya yow yonentu bi daal yónni huma woon yonentu yàlla jiitu woon lu dul dañoo nekkoon ay boromi soxna ak boromi njaboot yónni huma woon ay yonentu lu la jiitu lu dul ba defaloon naa leen ña ami soxna ami timit ak njaboot ñooña ñaar la ci borom xam-xam yi génnee muy yonentu yàlla Yaxya ak yonentu yàlla Isa bu ko mooyee 124 000 yi ñu lim ne ñooy prophètes yi ku mu ci ñoom ci diggante anbiyaaw yaak mursaluuna yi dangaa yore wooni soxna yore wooni njaboot di doxee ñaari tànk bi ci wàllu njaboot gi tànk bi ci wàllu diine ji te ñoom ñaar benn tardé wut ca kon nag yow yonentu dama bëgg nga doxee ñaari tànk comme ñoom moo tax tamit ma may la nga takk yi soxna mu aawaloo kuñ de tuddee sayyidatuna Xadija noonu lay defa bu muy génn àdduna am na fukki soxna ak benn ñaar génn àdduna ci dundam muy Xadijatu ak Zeynabu bintu Masakin juróom-ñeenti soxna ñoo ko ténji gannaaw bi mu làqoo suuf takk soxna kon njariñ lu rëy li mu làq mooy sunnaay yonantu yépp ba tax na kon ku ko def yaa ngi ci sunna si nga xam ne yonantu yi ñu ngi ci woon loola rek bu ca dara néewutoon doyoon na ngëneel ñaareel bi takk soxna dana waral yàlla bari léew xeetu yonantu bi ci yow bokk ñi yàlla di yokkee xeetu yonantu bi ci yow moo gën fuuf nga sàggan ba bokk ci ñi yàlla di wàññee xeetu yonantu bi ci ñoom boo gisee am doom payoor gu rëy gi ca nekk ngëneel dinaa la ko wax ci
ni mu rëyee moo waral tamit faat bakkan bu yàlla faat luhut di wàññi xeetu yonent bi bàkkaar bu rëy bi mu làmboo ndax kii dafa pare ngir yokk kii dafa pare ngir wàññi looloo waral kon ñoom ñaar kii bàkkaaram bëri lool kii tamit payoram bëri lool moo tax yonent baa ngi wax ne tanaakahu takfiru fa inni mubaahin bikumul umama yowmal qiyaama boobu ci riwaaya boobu nag maanaam riwaaya la boo xam ne ibnu marduya indi na ko ca tafsiram ba ci sanad boo xam ne nii ulama wa xadis yi d'accord nañ ci gis nga ko kon yonent bi ne denc leen soxna ndax ngeen bëri ndax damay puukare woo ak yeneen xeet ya ma jiitu woon bu yowmal qiyaame kon yow saa yoo takkee soxna làq nga ngëneelal ku pare ngir yokk xeetu yonent bi di ko dimbale ci lii mu préparé pour bu àllaaxira mën koo def ba tey gis nga ko ñaareel bi boo demee ci Buxaari yoog Muslim indi nañ xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk indi jëlee ko ci Anas ibnu Malik mu ne yonentu dafa mos a toog benn rëxtu arab bu ko waxee rek mooy lu dooree ci ñett ba juróom-ñeent ñëw ci néegi soxnaa yonentu bi di leen laaj nu yonentu bi jaamoo yàlla guddi ñi leen di nettali jaamu yàlla gaag ya ca aju mu mel ni ñoom daal bañ leen ko waxee dañoo néewlu jaamu yàlla ak yonantu bi lii daal mënoon naa gën a bëri nag ñenn ñuy wax loolu kii de li may def moo ëpp fuuf li muy def donte moom la yàlla yónni woon léegi ñoom nag ñu ne leen waaw xoola ñun de li ñuy def ak yonantu bi commencé di wax loolu wa ayna nahnu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad ghafara allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara ñi néewlu daal loola néewlu timit ñoom timit ndeysaanam seen jaamu yàlla ne waaw kii de moom yàlla jéggal na ko lu jiitu mag lu mu jëm lépp donte amut bàkkaar waaw kon nag kenn ki ñoom taxaw ne man mii su ma demee guddi gi yëpp dinaa ko naafila dootuma ñàkka naafila mukk moo tax qaala ahadum amma ana fa inni usalli layla abadan keneen ki ne ana asuumu dëhra keneen ki ne ana a'tasilu nisaa fala atazawaj abadan léegi nag kenn ki ne man daal dootuma takk soxna mukk su ma demee beru jigéen ña kii ne man bëccëg yëpp des sama dund dinaa ko xoor kenn ki ne man guddi yëpp dama koy naafila comme soxnaa yonantu bi ñoo ngi nettali ne lii la yonantu bi di jaamoo te ñun ñii suñuy mbir kenn waxul ñu dara te moom wax nañ ko dara ba pare kon nag suñ demee nañ gën a góorgóorlu kii ne bëccëg yi laay woor kii ne guddi yi laay naafile kii ne soxna yi laay wan gannaaw léegi nag ndeke yonantu bi ñëw na dégg na leen ba gu ñëwee yonantu bi ne antumul qawmu alladina qultum kaza wa kaza amma wallahi inni la axshaakum lillah wa atqaakum lahu walakinni asuumu wa aftir wa usalli wa arqud wa atazawaju nisa faman raxiba an sunnati fa laysa minni yonentu bi ne leen yéen ay wax naan duma naafila damay naafila guddi gi yëpp kii naan damay wor bëccëg yëpp kii naan damay wan gannaaw soxna yi dama leen di wax ne maa leen gën a ragal yàlla fuuf te man mii damay woor di dog man mii damay naafila di nelaw man mii dama yore ay soxna maa ngi leen di xamal nag ñett yi yëpp sama sunna la bokk képp ku sib sama sunna ñàkk koo xemeem wan ko gannaaw bokkatuloo ci man kon dama ne ku bëgg a bokk ci yonantu bi bokk ci njabootam bi nga xam ne moom reconnaître na leen mooy utal soxna nga gàddu responsabilité njaboot loo man ci jaamu yàlla nga di ko def ci wàllu loo man ci naafila guddi gi baax na boo mënee fukki rakaat safaak witar baax na moom musut koo passé weeru koor ak lu dul weeru koor muy juróomi sëlmal nga indi safa muy juróom benn indi witar muy juróom ñaari sëlmal kon loolu baax na boo ko mënee weer wu ne nga xoor ca ñetti fan ndax boo ko defee am nga yoola bi jaamu yàlla ku xoor weer wa bu xat mi jeexee nga am jaamu yàlla ku xoor xat mi yëpp lii nag ku ca ne daal boole ko yore soxna yore njaboot pare ngir yokku xeetu yonantu bi dëgg-dëgg lu yàlla digle nga def ca la nga man lam tere nga bàyyi ko kenn gënul la kon gis nga ko tamit bokk na ci ngëneelal takk soxna day waral am doom mooy sedd xol ak waajur mooy koo xam ne boo ko gisee gis nga sa bopp gisatuñ la buñ koy gis ñu ngi lay gis
muy ndox moo xam ne mooy dundal xol, mooy gët di taaru àdduna, waaye tamit di ay njariñ yu bëree bëri yoo xam ne doom làq na ko. njariñ yi mu làq ko ci àdduna, yi mu làq ko ci àllaaxira. njariñ yi mu làq ci àllaaxira boo amoon doom benn ñoom ñi génn àdduna njëkk yow ngay génn àdduna fekk ay xale lañu, loola lépp dañ koy yokk ci sa jëf ji, comme niñ lay bindalee yoolab ku jullee ku xoor ak ku joxe asaka takk gi nga takk soxna am ca doom ñi génn àdduna nga muñ ko, loola day nekk payoor gu mag bu la yàlla lay dencal. te loolu sax man laa yóbbu aljaana ëllëg. yóbbu aljaana ga yonent tooy wax ne bu yowmal qiyaamee képp ku yàlla may ñetti doom yoo xam ne dañoo génn àdduna njëkk ñuy mësoor nga muñ ko, nga dem aljaana yàlla jéggal say bàkkaar. benn jigéen laaj ko ne ko am ñaar nag mu ne ko boo ko muñee dem aljaana. kenn ki ne ko am benn nag mu ne ko am benn mu jiitu nga muñ ko muñ bu rafet yàlla jéggal say bàkkaar, loolu yóbbu la aljaana. ba bu yowmal qiyaamee ku am doom mu génn àdduna mësooragul, góor la jigéen la, ñoom ña nga aljana ñu nekk ci yar ak suñu maam Ibrahima bu ñu walee bufta ba ëllëg ñoom dañuy dem directement aljana, kenn du leen siise. su ko defee nag bu ñu duggee aljana nag seen bàyyi nekk ca péncam yàlla ma ñu war leen a régler, su boobaa nag ñoom dañuy génn aljana ja commencé tasaaroo ci biir péncam yàlla mi seet seen waajur ya. yàlla gën a xam lépp waaye day laajte ngir saxal ne waaw xale yi génn na Jibril mu ne ko labbayka mu ne jël leen xale yi ngeen dugal leen biir aljana. ñu commencé di leen dajale, xale yi daw di boccatiku di tasaaroo ne ñun bëgguñoo dugg aljana bu suñu waajur yi dugut aljana. Jibril wax ko yàlla ne bàyyi leen ñi seet seen waajur yi ba gis leen téye seeni loxo dugal leen aljana, ñooñ kenn du leen réglé. kon ndeke am doom mu juddu ci yoon yàlla jël ba kanam te fekk mësooragul nga muñ ko muñ gu rafet, payoor gu day noonu làq na ko. loolu lu ko mën a maye mooy takk soxna. kon njariñ loola rek doyoon na ci. moo tax kon ku takk soxna yàlla may la ca doom mu juddu ci yoon yàlla jël ba kanam nga muñ ko muñ gu rafet, boo lëgee mooy téye sa loxo ci sa loxo yaag moom ba aljana. waaye na fekk ngay jullit. su fekkee doo jullit nag moom doom jooja du mën a génn aljana, wala bu génnee dana réer di wër baayam ak yaayam ci biir ba sonn du leen mën a gis, ndax ñooña yàlla pare na pour ñoom ñi war a dem safara. kon doom loolu rek da jaroon na maanaam ñëpp góorgóorlu takk soxna. moo tax gis nga ñun ku ci ami doom mu génn àdduna ngay jooy, xamoo li xew. soo xamoon lam lay mën a jural da ngay sant yàlla bég boole koog di ree. saaba yi mos nañoo dajee ñi leen di wax ne kenn ku leen a wax lam mbébét ci lu mu bëgg ci yiw. benn saaba yu bu xir ti bu ñaari loxo ya ba mu fees ak suuf mu ne li ma mbébét daal mooy pepp suuf yi ni mu bëree lu toll ni moom yàlla may ma ko ci njaboot ñoom ñëpp mu jël seen bakkan avant ñuy mësoor. loolu rek laa bëgg ci àdduna. yow nag benn doom ngay am wala ñaar mu génn àdduna ngay jooy bënn say bët fu ne ngay dem. soo ko defee ngir ak yërmandi te saaliguloo ñànkihuloo ñàkkuloo sant yàlla ca loola dara newu ca, ndax ndi xol yàlla ko bindee yërmandi. waaye boo ca jooyee jooy yoo xam ne yaa ngay saalig ba maanaam mu teqale la ak nekkatuloo fi sant loo ca yàlla, la ngay ñàkk nga ko mënoo koo amati, nga jaral bi ko ñàkk payoor ak yàlla googu nga xam ne moom la xadul ña am doom te muñ ko ñu mu jël seen bakkan ya. kon loolu njariñ lu rëy rëy la. loolu tamit lu ko mën a may nit mooy lu ñu tuddee am soxna. ñaareel bi tamit su fekkee da ngaa yor doom yow sa bopp nga dund ak moom ba génn àdduna bàyyi ko fi mu mësoor continuer dem ba tey déegoo lay tekki rek, ndax lu baax lu mu def ci wàllu ñaanal la wala ci wàllu julleeg joxe asakaak la ca aju yow ma ko def loo jur ko ca yoon woo yar ko ca da nga am ca payooram nga payoor te du wàññi seen payoor gi yéen ñaar dara. kon ndeke daal takk soxna ñaari njariñang ci njariñal àdduna njariñal àllaaxira. njariñal àdduna li mooy nga dee bàyyi ko fi ñi la koy xoolee, nga dee bàyyi ko fi ñi la koy fàttalikoo, nga dee bàyyi ko fi sa mission yi nga bëggoon a dox lépp yàlla mottalee ko ci moom, loolu njariñ la. waaye tamit sa askan ba nga dagg mu nekk luy continuer, loolu neex na. njariñal àllaaxira la mooy nga dee bàyyi ko fi muy jëf lu baax di def lu baax mu mel ni yaa koy jëf ko di la fekk ci sa biir bàmmeel, boo ëllëgee mu fekk la ca baskilab yàlla ba. wala moom mu dee jiitu la toog aljana toog di la xaar, boo ñëwee mu gàttandu la
ñëw jàpp say loxo ba dugal aljana. mi ngi mel ni tey rek aéroport bi bu tey boo tukki woon wàcc ci vol bi ñëw nga toog rek gis ñoo xam ne dañoo ñëw di la tertu si taxawal seen 4x4 wala ñu taxawal seen Mercedes wala oto bu mu mën di doon nga ñëw ñu jàpp say valise génnee ko jël la dugal la ci biir oto bi ba yóbbu la ca kër ga bu laajee lu mu laaj ñi defal la ko loolu dal na xel de ku ñëw wàcc ci aéroport boo xam ne xamoo fa kenn amoo ku la gatandu amoo ku la dalal fu nekk nga dugg fa ca bedd ya loola xam nga ne dalul xel. kon ku bëgg a daloo waayu àllaaxira ëllëg maanaam nga am doom joo xam ne dafa laa jiitu yàlla jël ba kanam te mosoo ragul nga muñ ko muñ gu rafet soo demee bàyyi ko fi muy jëf lu baax nga da cay am. moo tax yonent bi ne ku dee sa jëf dagg ba mooy ku dee bàyyi ñett bi ci njëkk mooy ida maata insaanu inqataa amaluhu ila min salaatin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalihin yad'u la ñett yëpp ñaan yooyu yëpp njariñ la. mu ne képp koo xam ne dee nga te bàyyiwoo ci ñett yi benn sa jëf ja dagg na. mooy sarax suy daw nag lu yaatu la teen boo gas wala forage nit ñey naan ca ndox ma ca la rëdd aw yoon moo xam da nga koo tali wala maanaam nga raaraa ko wala sax mu nekk weneen yoon wu mën a doon sareet ya mën caa jaar ak oto yaak vélo yaak tànk ya sadaqatin jaariya la. nga jëmbat garab ni nga di ca kerlu wala mu am meññant ya cay lekk sadaqatun jaariya la. nga tabax hôpital wala ay hôpitaux ni nga di ca faju wala lu mu mën a doon sadaqatun jaariya ci la bokk. loolu lépp ci la bokk. nga tabax daara alquran dee bàyyi ko fi nit ñi di ca jàng alquran ba péncam yàlla sadaqatun jaariya ci la bokk. nga tabax juma wala école ni nga fa jëlee xam-xam lépp ki sadaqatun jaariya ca la bokk. beneen bi nag mu ne aw ilmin yuntafau bi mooy xam-xam boo xam ne dañ koy jëriñoo. xam-xam la wax de da koo nakiiraal. xam-xamu diine dugg na xam-xam bu dul bu diine dugg na xam-xamu jàngal nit ki métier moo xam da nga nekkoon tôlier jàngal ko ba waa ji mën a suudeeg mën a lépp di ca jëriñ njabootam aw nga dee bàyyi ko fi lum dundal njabootam ci loolu yow am nga ci payoor kum ko jàngalaat am nga ci payoor. moo xam da nga koo jàngal métier mécanique muy defar oto yi yore ci këyitam yore ci këram njabootam baax na wala da nga koo jàngal métier maçon muy liggéey ca wàll woowu nekk ab maçon di liggéey di tabax di sa jëriñ nit ña yow mi ko jàngaloon da nga cay am yool. moo xam da nga ko jàngaloon yar ko ci njàngam tubaab mu cay fayeeku yore ca njabootam teg ko ci yoonu siraatal mustaqim yow da nga cay am yool. foo fekk baatab al ilmu ci maarifa bi rek xam-xamu diine la al googu ahdi yu zikri la mooy dalay delloo ca xam-xamu diine ba mu njëkkoon a tudd waaye foo fekk ilmu gu ñëw te amul alif ak laam ci maarifa dugal na mbooleem xeeti xam-xam yi. boobaa métier yi dugg nañ njàngam tubaab dugg na njàngam français anglais dugg na njàngam mbay meek yeneen yi ci aju yëpp koo ko jàngal mu cay jëriñu ba péncam yàlla yow mi ko jàngaloon da nga ciy am yool. kon ndeke bàyyi fi luy wàlle baax na de bàyyi fi mbaax buy wàlle wala nga bàyyi fi xam-xam buy wàlle ñi di ko jëriñoo loolu lépp boo deexaguloo. beneen bi mujjee nag mooy aw waladin saalihin yad'u la mooy nga dee bàyyi doom ju baax sa gannaaw mu lay ñaanal waxut doom ju bon de waxut doom rek de. kon boo dee bàyyi fi doom ju bon day tekki ne xamoo doom rek amoon nga doom waaye da nga yara dal amoon nga doom waaye da nga jirngeel su ko defee kon nag doom piir mooy doom ju baax joo xam ne fu mu jullee xelam daj baayam mi ngi ci biir suuf mu ñaanal ko xelam daj yaayam mi ngi ci biir suuf mu ñaanal ko waaye sa baay dee tabaxal la kër muy étage wala mu tabaxal la terrasse sonn ca ngay jël ay jigéen di ca dugal di mooy yàlla dagale ay nit ñi fay fecci wërsëg wi mu la bàyyoon nga koy foyee def ko ci loo xam ne yàlla gërëmut ko sa baay mu ngi ci biir bàmmeel waaye mi ngi lay ñaanal nga gaaw dee fekk ko ci biir bàmmeel loolu kon nag musiba la. kon ndeke lim lépp ñett yi mu wax ya benn bi moo ci ëpp doole mooy doom. soo amee doom ju baax sadaqatun jaariya rawagut la soo amee doom ju baax aw ilmin yuntafau bihi rawagut la waaye nag soo amee ñaar ñii ñoom ñaar rek nga am man nga am sadaqatu jaariya moom kenn te fekk xamuloo doom ju baax du sotti kon moom rek nga am. boo amee aw ilmun yuntafau bi muy xam-xam bu ñuy jariñoo te amuloo waladun saaliha moom rek nga am waaye boo amee waladun saaliha su boobaa maanaam ñàkkuloo sadaqatun jaariya ñàkkuloo ilmun yuntafau bi. kon li gën ci lu ñuy faggu mooy góorgóorlu ba am doom ju baax doom joo xam ne jàngal nga ko alquran mu man ko wala mu man ca doom joo xam ne yar nga ko ci diine lislaam bu waxtu wa jotee mu dem julli ji ca mbooloo ma ànd ak laab
doom joo xam ne yar nga ko ci sa jikko fekk sa jikko baax mu topp la doom joo xam ne àq yi yàlla am ci moom yépp nangoon nga koo jox yàlla ba tax tamit yàlla xiirtal ko àq yi nga am ci moom yépp mu jàll bi ko jox la ko ku mel nii boo dee deewuloo yàlla nañu ko yàlla defal ci barke bi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doom yu baax yonentu yépp ko doon ñaan suriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a li ko Ibrahima ñaan kenn xamul ni mu toll di Sakariya taxaw ne rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba kenn xamut ni mu toll mbooleem yonentu yi yàlla yónni kenn ku ne tàllal nga sa loxo ñaan yàlla doom ju baax kon ku am doom ju baax ñàkkoo dara waaye léegi-léegi nga am doom yoo xam ne lu la naqari sa bopp ci ñoom lay bàyyeekoo da nga nekk ku nekk ci quartier am dignité am personnalité waaye kañ lay sa sutura di xawee ko mooy sa doom yi buñ màggee sa doom yi màgg nekk ci mbaat àll bi di màndi wala ñu nekk ci àll bi di gees wala nekk ci àll bi di sàcc wala nekk ci àll bi wàccee seeni tubay guddeeg bëccëg ña ngi ca fecc ma guddeeg bëccëg ña ngi ca loo xam ne yàlla gërëmut ko wala ñu nekk di agressé di faat bakkanu jàmbur yi ba tax ku tudd sa doom rek sa fit wa dem bëri na tey waajur yu nekk ci biir suuf naqaru seen doom wa leen tax a dee am na ki ñoo xam ne ay waajur lañ feebar nañ ba mënatuñu bu ñu lekk du saf bu ñu tëddee xamatuñ ci luñ tëdd lépp di naqarlu seen doom yu bon yi nga xam ne moom la ñu am la ñenn ñi jooy nañu ba desewuñu ronkañ doom yu mel noona nag moom mu jiitu la nam gën a gaawee moo gën mu fi gën di yàgg ndax bu fi yàggee te du sensé moom yow léegi tey mu jëlee la fi kon dama ne jabar mooy maye lii soxna kon soxna su baax am na njariñ soxna su baax dana la yóbbul nga am doom joo xam ne bu la jiitoo di sa daluwaay ci aljana soo ko jiitoo muy def lu baax sa yiw di yokku ci sa biir bàmmeel ba tax na kon lii daal lu jar a bàyyi xel lii nag neex naa dégg ci jamono ji liggéey ñaar la am na liggéey yoo xam ne boo ko xasee liggéey boo retraité rek retraité nga dootoo fayoo ko ci pension moo xam 3 mois yàlla wala la ca aju loolu dara du la ca fekkati am na liggéey boo xam ne nag boo koy liggéey boo retraité tamit am na ci xaaj boo xam ne sa solde du wàññeeku am na ci xaaj boo xam ne sa solde day gën a yokk am na ci xaaj boo xam ne sa solde day wàññeeku nga di ko jot par ñetti weer ak nangam ba tey yëpp baax na waaye nag ku bëgg a dee ku bëgg koo xam ne da ngay dee te solde di yokku du wàññeeku di la fekk ci sa biir bàmmeel fexeel nga fàggu ñett yi bala ngaa dee waaye li ko mooy boo deexee te bàyyiwuloo ki ñett yi benn ba nga deexee nga dee sa mbir jeex na mooy sadaqatun jaariya bàyyi fi lu jullit ñi jariñoo ak doomu aadama yi waaye bàyyi fi tamit xam-xam boo xam ne yaa ko jàngale muy wàlle ñu koy jariñoo wala nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal ñett yi boo ci bàyyi boo deexee deewoo ndax ña ngi koy def jëf ko di la fekk sa biir bàmmeel nga mel ni koo xam ne retraité nga waaye retraité wuloo ndax sa soldu weer wu dee yaa ngi koy jot am na ci xeeti liggéey yoo xam ne soo retraité tamit terewut maanaam weer wu dee lañ la doon fay lañ lay fay ñenn ñi lañ doon fay dañ koy yokku ñenn ñi dañ koy wàññi léeg-léeg weer wu ne nga jot ko ñenn ñi par 3 mois nga jot ko yow nag boo deexee te bàyyiwuloo ki ñetti benn retraité nga jotatuloo dara la nga gis loon sa bàmmeel dong nga fay fekk amatuloo loo bàyyi woon luy jeexital lu fay fekk kon nag nañ góorgóorlu ba bàyyi ci ñett yi benn ba yonent bi ne ida mata ibnu aadama ci benn riwaaya bi benn boobu mooy muslim ba ne bu mu jëlee ci abi hurayra buy buxaari yu bi ida mata insaanu inqataa amaluhu illa min thalathin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u la ñett yi nag bi ci ëpp doole wax naa la ko mooy soxna su baax ju la jural doom ju baax su boobaa boo dee deewuloo ku ko xool fàttaliku la bu jëfee ñu fàttaliku la bu waxee ñi namm la waaye tamit mu nekk koo xam ne tamit bu jëfee jëfam yu baax yooyu yëpp di la fekk ci sa biir bàmmeel yàlla ñu ko yàlla boole defal ba tey bokk na ci njëriñal takk soxna sabab la ci yokku wërsëg takk soxna sabab la ci ubbeeku buntu yiiw yi léegi-léegi nit ki nekk fi tëju amul dara yàlla xiirtal ko mu takk soxna rek buntam yu ubbeeku moo tax boo fi toogee naan su ma amul soxna du ma def nangam su ma amul son du ma def nangam te yàlla nga wékk am soxna ga pour loola mën a am waaye dama ne kon boo ajjiwul soxna si loola nga aj du mën a ajjeeku kon takk soxna day yokku wërsëg alquran wax na ko moo tax mu ne wa ankihul ayaama minkum wasaalihina min ibadikum wa imaikum mu tekki nag in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli wallahu wasi'un alim moo naan damaa ñàkk noonu maa takk soxna naka laa koy mën a yore man nga xam ne problème mu ndékki sax nangam la yàlla nee na boo ragalee ñàkk boo takkee yàlla mën na laa dimbalee ba nga xoomal
ñaataa fi newoon mënuloo sa bopp dara ba nga takkee soxna yàlla ubbi say buntu yàlla moom ku mu yokkal sarsa yokkal la dépense yow kenn fi nekkoon benn sarsa nga lañ laa yore woon kon kay dañuy jox wërsëg wa ka la yore woon rek jeex na yow boo ñu mun la ka la yore woon la tëddal fii jëlal yére bi nga sàngoo ko boo amee dara xottil la sa lépp yaa ngi ko wékk ca moom bu yàlla yokk kooka la yokk ndax pare woo yow ngir yokk dara waaye bis boo jugee nag ngir pare ñoo yore yàlla jël seen wërsëg wa yokk la ko yow tamit nga mën a yore sa bopp man leen a yore waale waaye nit ku jug sama bopp rek sama nangam ak nangam sa lépp si yow lay yem doo am tus moo tax mu ne in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi lu jar a bàyyi xel la ñaareel bi tamit moo waraloon jaabir moo wax ne benn góor dafa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam di ko tawat man dama ñàkk dara mënuma koo am bu doon léegi mu ne ko ndékki daal sama problème la mu noonu rawatina nag problème mu reer bi am na ki ñoo xam ne seen ñàkk gi saga ganaar la ñuy am soo leen gisee ci mbedd mi yéem leen ci la ñuy sol boo leen fekkee fa ñuy dëkk nga xeeb leen ñu ci bëri ñàkk gi yóbbu na leen bu lëndëmee rek njël nañ seen pot ya ca fonde ba dara nga ci mënu ndax amuñu lu ñu yore ñenn ñi bu ñu yeewoo duñ am luñ ndëkkee te ay xale yu góor lañ ñi ngi kartañ ne liggéeyuñu ñi ngi xaar tukki ñi ngi entraîné lu nekk di xaar combat te amaguñ ko fu ñu jëm loolu lépp nag yaa ngi entraîné li ngay lekk yokk te yow ki la yoroon kon yaa ngi ko yokk sarse kooku la yàlla yokk bàyyi la yow parce que yore woo dara dañ laa yore waaja nag ba mu ñëwee tawat yonantu bi ak ñàkk yonantu bi ne ko demal nga takki soxna soo koy def yàlla ubbi sa bunti wërsëg kooku jaabir a ko wax moo tax mu ne wa an jaabir radiyallahu anhu qaal jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashku ilayhi alfaqata yonantu bi fa amarahu an yatazawaja jaabir a ko wax mu ne maa toog yonantu bi benn góor ñëw ci moom ne ko dama ñàkk dara awuma ko yonantu bi ne ko demal nga takk soxna kon ndeke takk soxna dana sabab ubbeeku wërsëg kon yéen xale yu góor yi yàlla dogal seen loxo jotuteen seen gannaaw ngeen ñàkk naan awma lu ma yoree soxna si demal nga takki yow su fekkee da ngaa jël sa bopp ñu yore la yàlla bu yokk kala yore la yokk yow doo yor dara waaye boo paree ngir yore rek yàlla nag yokk la ba yokkaale la ci ki nga xam ne moo la yoreel nga mu yoreel la mu yokk la nga mën a yor sa bopp yor ko nga dem ba ci kanam yàlla wërsëgal leen benn bant mu sa wërsëg yokk nga am ñaar sa wërsëg yokk nga am ñett sa wërsëg yokk njaboot gay gën di yokk sa wërsëg gën di yokk waaye ku bëgg ne sa bopp nangam ak nangam doo dem fenn nit ñi dañoo war a dal xel ci wërsëg fi ñu nekkoon ñun ñëpp dafa gën a ruqi te yàlla fàttewul ñu bu ñu indee fu gën a yaatu nañ tam te ñu man lépp na suñu xel gën a dal nekkoon nañ ci logement bu ñu tuddee bureau yaay lu mat 9 mois mu ruqee lool man nu ñoo wax mënuñoo yëngatu rek lañ man mënuñu wax mënuñ dara mënuñ dégg mënuñ dara yëngatu bi tamit sa du dekk sax bu baax te ànd ak loolu lépp sa logement ba 9 mois musul tardé nga dëkk fa 9 mois kenn laaju la caution kenn boolewul ak benn courtier naan da ngay doxee nangam door a jël amu fa bi ci tegu tamit sa logement wu 9 mois boobu soo soxlaa clim bi mu sedd te kenn laaju la facture boo soxlaa tàngoor surface bi ñëw tàng te kenn laaju la facture nga nekk fa diiru 9 mois te kenn laaju la dara ànd ak loolu lépp yaa ngi lekk di naan xiif amuloo problème am yu yaa ji lekk nga lekk ca lu mu naan nga naan ca waaw yàlla bu la jëlee foofa nga nekkoon foofa sa dara tardé du logement bi du clim bi du surface bi walilahi alhamdu wa shukru du lekk gi du naan gi mu jëlee la foofa indi la fu yaatu fii jox lay bët jox la nopp jox lay tànk ak loxo jox la xel jox la kartan nga toog di tawat yàlla wërsëg amoo xel te fàttali ko woon démb defal nga def effort rek fii defoo dara lépp fekk la fa nga ñëw fii nag yàlla jox la lépp boo defee effort yàlla wërsëg wi ñëw yàlla nag du dimbale ku deful dara du dimbale tamit ku amul procès toog rek tëdd jaaxaan amoo dara looy liggéey kooku tamit yàlla du la dimbale yonentu maanaam yonentu bu tedd bee di sayyidatuna Maryama ba mu toogee matu keroon garab gu waw ga yàlla sëqal garab gaa ngi meññeent gi lu mu ko wax def ne ko wa huzzi ilayki bi gis'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan garab gaa ngi nii tiim la meññeent maa ngi nii tiim la du ma ko waddal nag jugal nga gësam ko boo ko gësamee rek mu wadd nga mën a jariñu kon foog nga def dara
waaye ku deful dara yàlla du ko defal dara, foog nga jéem a def dara. léegi nag da ngay toog bëgg mbébét yu dul jeex lu ne nga mbébét ko te yow defoo dara, projet yu dul jeex ci xel rek waaye parewuloo ngir réaliser ci dara, su boobaa tamit foofa du mën a sotti. dafa jar a bàyyi xel. waaye nga nekk ponkalam góor am kartan man lu ne war a mën a dem liggéey la nga mën caa ruus lu ne mën caa ruus nga yaakaar maire bi yaakaar paa bi ci passion bi, dëgg-dëgg xamuloo sa bopp. guddi gi ngay wër ba mu guddi fekk nga tëj buntu kër gi nga tëb wala nga fëgg ngir ñàkk yar tëdd yi nelaw subaar kiy jot suba jot doo julli, foofa ngay nekk ba 10 heures passé nga door di jug di sangu yàq ndox mi taal ventilateur bi fanaanoo ko bëccëg bi nga nekk ci jug yeewu commencé laaj ndékki ñi may la ndékki nga jàllal bi kuy laaj naan dañoo bëgg a teg teebeeg yu kenn xam dañoo bëgg a warga. ma ne warga day war ci kaw dara, waaye kuy warga goo xam ne warga gi warul ci kaw dara foo jëm. kon dama ne dañoo bëri ay ndaw yu nasax, li tardé réew mi lu ci bëri mooy bëri ay ndaw yoo xam ne dañoo nasax. 90% yi ci ndaw yi fecc ak bëri fu ñu jëm, fu réew mi jëm, lii la buñ ko toppee fu ñu jëm. kon ku ñu laaj suñu ëllëgëm réew fu ñu jëm, te mag ñi dañuy wax ne ku ma wax sa ndawi réew ma wax la sa ëllëgëm réew. ñun nag ndawi réew yi ñu am li ci ëpp lépp fecc, li ci ëpp lépp bëre, li ci ëpp lépp wàccee tubay, ñii di agressé, ñii di sàcc, ñii di tappale, ñii topp ay jigéen, ñii topp lu bon a bon, ñii di dorogewu, ñii di tux yàmba, ñii di gens, ñii di saaga seen yaay di leen dóor, ñii di toroxal seen waajur yi, tàngal seeni xol bay dagg seen xolu waajur yi. fu ñu jëm? lii ñépp ci war a bàyyi xel. yàlla na yàlla jubbanti suñuy ndaw teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ñu nekk ñuy dëggal yaakaaru seeni waajur yi. kon ku takk soxna yàlla dimbale la, yonent bi wax na ko ne ñett àq la ci yàlla mu dimbale leen, yàlla dara waru ko waaye moo warlul ne ñett dina leen dimbale. salaasatun xaqun ala llaahi i'aanatuhum almujahidu fi sabilillah wannaakixu yuridu an yastaafifa wal mukaatib yuridu l adaa. yonent bi nee na ñett ñi yàlla dana leen dimbale. mooy kuy jihaat ci yoonu yàlla, yàlla koy dimbale. ku takk soxna ngir bëgg a fegu rek yàlla koy dimbale. ku dem njotu ak sangam mu caaj ko lam koy laaj muy pare ngir joxe ko ba mu mat ndax mu mën a nekk gor bu mën a moom boppam, kooku tamit yàlla koy dimbale ba mu mën a fay bor ba. waaye loolu dugal na képp ku bor rek, képp ku dem lebi, moo xam da ngaa def prêt ci banque bi juboo ko ngir trian wala nga dem lebi sab nawle waaye da nga caa jublu ci baax ak yàlla maanaam nga ut loo fayee, su boobaa yàlla lay dimbale ba nga matal. may wax nag prêt ci banque bi bu fekkee dafa am riba ci leble ak leb ga, yéen ñaar ñëpp yéen ay gàddu bàkkaar ba. xanaa nga loru ga mooy da ngaa loru ci loo liggéeyee, da ngaa loru ci loo dundee, da ngaa loru ci foo dëkkee. su boobaa boo demee def prêt ca banque ba kala lebal dong te mënoon laa lebal sans intérêt mooy gàddu bàkkaar ba, yow amatuloo ca bàkkaar. moo tax léeg-léeg nit ni ma leb ci banque ndax dagan na, ma ne xanaa boo banquee. soo banquee nga dem ci banque de dara niwu ca, moo xam da ngaa banque ci sa liggéey wala nga banque ci sa dëkk wala nga banque ci sa waruwaay wala nga banque ci sa dépense sa dund. su boobaa kon nga dem ci banque dara niwu ci. waaye boo banquul nag bëgg a yokk sa maamuum rek, maamuum du doy. su boobaa da ngay dugg ci buntab riba, te yàlla ni mu rëbbee kay lekk riba ni lay rëbbee ka ko koy lekkaloo. su boobaa ñoom ñëpp nañu bokk gàddu bàkkaar ba. kon dama bëgg a wax ne rek takk soxna bokk na ci jumtukaay yi tax yàlla yokk wërsëg yi. ku bëgg sa wërsëg yokk kon nag góorgóorlul nga takk soxna, soo ko defee yàlla ubbi sa bunti wërsëg yi. kon daal su ma doon tënk damay wax ne ngëneel yi nga xam ne sëy làmboo na ko làq ko ak njëriñam ya maanaam daal lu bëree bëri la. kon daal képp koo xam ne yàlla may na la kartan na nga góorgóorlu nga dem fak takki soxna ndax nga mën a fegu. nga takk soxna nga mën a yokk xeetu yonantu bi. nga takk soxna sa wërsëg mën a yokku. nga takk soxna nga bañ a bokk ci ñu rafle ñuuña. nga takk soxna ndax nga bokk ci ñi am xëy ni ko alquran waxee ci nisaakum xarsun lakum fatu xarsakum wa annee shi'tum. nga takk soxna ndax nga mën a sunnawoo yoonu yonantu yëpp nga xam ne takk soxna seen sunna la woon. nga takk soxna ndax nga mën a delloosi ci ni yàlla organisé dund ak doomu aadama yi ci dencante bañ a delloo sa bopp ci dund ak mala yi nga xam ne ku la neex ak fu la neex la.
nga takk soxna ndax nga bokk ca ña dundal sunu su sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga takk soxna ndax nga bokk ca ñay yokku xeetu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu yowmal qiyaamee dana puukareewoo ñoom ca xeet woowa noona kon yëpp ma tudd ak yi ma tuddut yëpp bokk na ci li nga xam ne ay njariñ yu bëree bëri la takk soxna làmboo ko takk soxna moomu tamit nag waxoon naa la ko dana yar nit léeg-léeg xale juddu yaay yar ba sonn mënu ca dara baay ja yar ba sonn mënu ca dara waaye yàlla dogal mu takkal ko soxna rek mu jaaree fa yaru boo daloon na benn muus ndeysaanam yara di ko lool boo ubbee bool ba sax mu dugal gémmañ nga ca biir ngir bopp jën ya benn bis nag mu def ko rek waa kër ga yëpp yuuxu ne waaw moom muus mi moom yara di ko na ci fekk am na xale bu góor bu fa neexoon yara di ko woon lool baay ja yar mënu ca dara yaay ja yar mënu ca dara waaye keroog bañ ko takkalee soxna charse ya wër ko gaas baag saa ko ceeb baag luyaas ba mujj léeg-léeg sax balaa dugg day fekk borom kër ga tëdd buy génn fekk borom kër ga yeewoo gut te borom luyaas yu bëri ñu ngay dund ca loola guddi rek nga leen di gis ñu ngi dawlante gaaya loolu lépp coono ya dal ko nag ba gaa yi ne muus mi moom yara di ko na di mu ne ay takkal leen ko soxna bu ngeen koy takkal soxna léegi tey maanaam mu yaru kon takk soxna dana tax maanaam nit ki yaru lool dana tax tamit nit ki ñàkk jot yenn am jot yëpp ñàkk loo def rek waaye boo xasee ba dugg ci cadre takk soxna da nga dem boo amul sens sa jot dana dem a dem ba mën ngaa toog ay fan doo sangu waaye boo takkul soxna nekk sa waxambaane bopp sa bopp dong ca ngay nekk xam nga li xew léeg-léeg am jot yóbbu la nga diw sa bopp bi am jot yóbbu la nga rëdd ko def ci ay yoon yoo xam ne jëmut fenn léeg-léeg sax yoon nga dagale ko te jëmut ci benn dëkk léeg-léeg tamit nga jël siire say dàll sonn ca lool yow daal boo duggee ci duus bi tamit ñëpp dañ la xaar ngir yàkkamti la te mën naa am toilette ba benn rek la fa nga yàgg fa bala ngaa pare bay diwoog bay soloog bay takkaayoo yëpp temps bu ëpp rek la waaye waat naa ci yàlla léeg-léeg nga takk soxna sarse yi tegu ci sa kaw da nga dem a dem ba doo tala peñe sa kawar gi da nga dem a dem ba doo tala maanaam tuuroo parfum bi da nga dem a dem ba doo tal booy takk sa tubéy bi nga soloon sax ca biti nga koy sole yaa nga commencé solo mottalee solo ga ca biti ndax yaa ngay dem di uti loo am pour andil ko njaboot gi kon dëgg-dëgg takk soxna lu am njariñ la ci njariñ yoo xam ne njariñal àdduna la njariñ loo xam ne njariñal àllaaxira la njariñ yoo xam ne njariñal barsaq la yu ci bëri tënkal naa la ko xam naa li ma tënk nga déggee ci li nga xam ne nii maanaam tënkuma ko dama koo tinki nga mën ko cee déggee lu ca leer yàlla dong la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la waaye in uridu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilay unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu